sëriñ sama sëriñ allah waahidun li nga wax ci wàllu yëngatu yi ñuy yëngatu ba koo tuddee diine te fekk na diine amul ca aw yoon loolu bokk na ci li may faral di juyoo ak opposition bi ndax man dama àndut ak kenn ci ñaar ñi ci mbedd mi buur mi yàlla jox kàddu mu war a teg nit ñi ci aw yoon teg leen ci shari al islamiya teg leen ci yoonu njub mu teggi ko fa ne damay dem dajale nit ñi ne kaay leen nu toog xalaat loo xam ne doy na lu nu àttee ko nit ñi te nit buy tëral loi buy natt aw yoon du jaar ci këram du jaar ci toolam looloo indi ay immunité parlementaire ak ay nangam nit buy xutteewu yoon du ko jaarale ci këram ñi di ko toj du ko jaarale ci toolam muy ñàkkam tool da ko jaarale ci këri jàmbur yi wala mu jaarale ci tooli jàmbur yi loolu moo tax bu aw di dajee assemblée tëralu yoon ba noppi la ëpp ca yoon wa dañ cee mucc ñoom loolu di yoon lañ war a jëkk tëral ba noppi door a fal buur waaye fekk ñu ngi fal buur pour ñu tëralaw yoon la ko anas lay tëral islam iqra bismi rabbika llazi xalaq la njëkk a wax da ngay jàng te boo jàng ci turu borom booy àtte nga àtte ci turu borom foofu la coow li nekk waaye lii allah waaye luñ di wax nii damay di jox la ko loo xam ne moo lay xamal ne lépp mën nañ koo def sauf ñu tudd l'islam Mamadou Diop Mbuur gii la dëkk ci jamono Ablaye Wade dañoo manifester ba takkusaan jot mu nodd ca place de l'Obélisque fii ma toog laa ne kii de bu del si waatee ñibbisi dana ma jaaxal na ko keneen essayé bu ñu demee place de l'Obélisque bu dul jotee na kenn nodd foofu si xam naa bu ñu ko deful li ñu def Mamadou Diop fir ko mu dee itam danañ ko politique ba seen kër te danañ ko sàkkal pexe maslaa wuñ ci loolu dañ ci maslaa wut yàlla dafa war a dañ koo rendi kenn du ko ci boole maslaa wuñ ci loolu Mamadou Diop ba mu fa noddee nii te taalib suñ ci di Mbàkke ñii ci Mbuur nodd fa nit ñi julli takkusaan ba julli ga jeexee ba départé ci manifestation ba oto ba mu jógee directement ci Mamadou Diop la jawal ne ko lii mu dee ajat nag keneen noddaat foofu rek loolu koy sëñ allahu waay wan na la de diine moom dañ ko ci boolewul penc bi yàlla bokku ci sëriñ bi nag mën naa woote fa këram bu dem di ko jinne këlal ak di ko solo jombos waaye penc bi moom sëñ bi doo ci génn sa toogal ci sa der bi yi ko yor sa bus gii boo xamee xaxaaru nga ne ca soo xamee jabbaaru nga ne ca soo xamee latifu nga ne ca te tey soxla yëpp nga yóbbu ko ci man buur boo toogee jubloo gi yàlla di ñaan yàlla te li ngay ñaan yàlla ci Macky Sall nga ko soxla demal wari pare te xam ne yow doo nga Macky Sall nga doo dongam yàlla maanaam suñu seytaane naxe dafa bëri waaye lii suñu allah waaye duñ wax mooy téeméeri dëgg yàlla moom li ñuy xeex bokku ci Ousmane Sonko na taxaw rek l'Obélisque ki ne su ma bu ma watee réew mi damay àtteel islam ñi ko doon topp di ko jàppale ñi koy kontar ñi ci ëpp ci ñoom ñooñu la ñuy doon ñooñu ànduñu ak moom pour islam taxaw seen poos feesa tax ñu ànd ak moom ñoom diine ji yafaluñ ko yaflu lañ bëgg te ni mu amee ci ñi ko topp noonu la amee ci ñi topp Macky Sall Sénégal yàlla leen la ñëru allah waaye dun Sénégal yàlla ñëru leen islam ñëru leen diine ñëru leen sëriñ bi fi nekk sax te ne ko politicien di daw ci kanam bu ak di ko raayal gannaaw ab jondoo ngay doon sëriñ bi fi nekk sax di damay am parti damay watee xëccëg bi teg ko ci yoon ab islamiste ngay doon fii ñu nekk nii tey ñoo ngi mars di taali pulu di toj ay oto di toj ay kaar waaye tey su ma noonu man damay mars waaye mars bi kat ni islam santaane mars laay mars ñu ne l'islam aca na dem kaso na dee laa wax buñ kii moom lañ dagg làmmiñ bi ba mu waxati lu ne moom taloole nañ ko mais génn ci mbedd mi sol mu islam moom kooku moom mayewuñu ko
ki sa xam si kim ñu di ko dural kay mu takk ñaari jabar ñu di ko dural mu ne ay jabaram di muuru ñu di ko dural kay ah waaw kooku kay bu doon damay atte islam tey mu dee kon kay moom ba tey def nañ ko li mel laa teen waxatuñ ko bàmmeel sax duñ xam fuñ ko suuf dëgg gi lañ nanguwut a wax waaye yàlla lañ boolee tur ci suñuy mbir bëggas mbiram bëggas ñeex nag faytaal ba yàq ñeex ma ak ab doom moom lay diw bëggas mbiram bëggas ñeex mooy bëgg ne da ngay am diine ba noppi te ne diine ci dem koy doxalinu àddina yoor bu sori la nag may na cee egge nag ndax tey Erdogan def na benn conférence barki démb nee na dustuur bi muy teg mooy dustuur bu sukkandikoo ci alquran ndax moo nekkoon Turki bu njëkk dustuur bi nga xam ne banu Israël ñoo ko fa sampoon ànd ak Kamal Turk bindi na ko na kenn ñu jóg rek ne constitution bi may samp mooy constitution wu Thierno Souleymane Baal ba mu sampoon na ko nit wax Macky Sall ñii di doomi Fuuta moo lay daaj ci kaso bi ne la maam Souleymane Baal la mu waxoon du dëgg defuma ko doyuma ndax loolu na ci yàlla la jóge te gëmuma la jógee ci yàlla moom réew mi di ab Fuuta tooro di sàll ngaari lam tooro moo lay daaj ci kaso bi ne la lu tax maam Souleymane Baal la mu fi doon tëral nga di ko wax maam Souleymane Baal kooku passé na yàlla waay ne yàlla fuy mag asamaan da ki gaayam dem ñun dundalu ko dundalu yàlla ndax laïcité mooy dunduma yàlla sama xel laay dundee mais dunduma yàlla loolu mooy problème bi Erdogan dellu na ci dusturul islam yi kañ la ñuy am ku yéeg ci réew mi ekkati loxoom danañ dellu ci dusturul islam yi bu Thierno Souleymane Baal ba nga xam ne booba tubaab bi fi indi laïcité ñëwagu fi nañ ca def kan moo am fitu wax ko xanaa yéeg def ko de waaye ko ci campagne yi fii kaasoo ba ngay dee laa wax yootoo génn ci kaso man mii koy wax di ci yéen nit ñi tax léegi gars yi dóorama paquetage luy yeew nit ñi lépp lañ bëggul dañ koo bëggul diine waxuñu ci dara Mamadou Diop ngoog rek ndax saa yi la ci bila fay la te Macky Sall rëy Mamadou Diop rëy ñu ko ci jamono Abdoulaye Wade la Mamadou Diop nodd ñu fiir ko ak oto te li ma mën a wax laay wax li ma mënut a wax duma ko wax waaye yeneen gi ci biir yoo xam ne sa bokkut ak yooyu ca jamono jooja xewoon na ala waaye du man loolu laay teg ci say loxo xamal la ne diine moom képp koo xam ne ñaaw nañ jot ci la yow mii man mii de su ma ñaanee récépissé kenn du ma ko may sama campagne yi déw Macky Sall yi sonn kenn du ma wateel am na ci sëriñ si ñoo xam ne nit ñuy dundee bu islam dikkee da leen koy xañ ndax am xaalis boo leen di laaj di def sa bopp amul yàlla dafa ne lii li génne leen lii jox ko kii ak kii ak kii ak kii ak kii ak kii kii bokku ci kii bokku ci kii bokku ci yàlla dafa séddale ci neutre waaye siyaan gu fees bay kol ngir bari ndox sësoog siyaan gu amul dara yow nga feese fële romb gi amul dara di sol jaga am dara loolu islam du ko def moo tax tey boo doon nañ ekkati islam bari na sëriñ buy wóor nit ñi jëmale ci yàlla te tey boo doon nañ ekkati islam mu ko buy xeex ak yow ndax dana naan sama l'islam laa bëgg a doxal islam ji sama intérêt nekk moom laa bëgg a doxal islamu apartheid islamu dëkkale ko ci benn nit waaye islam yi partagé ñëpp bokk comme Muhammad ak Abubakar ak Usmaan ak Omar ak ñëpp bon Bilaal ibn Rabah lu ko yonent bi wax dem naa àjjana ngay dox ci sama kanam Bilaal loolu lan moo la ko may dem naa àjjana ngay dox ci sama kanam ma dégg see tànk mu naan teppit teppit Bilaal loolu lan moo la ko may mu ne ko yonent bi mën nga dem àjjana di ma dégg ci sa kanam may dox mu ne waaw dem naa àjjana gi di ngay dox ci sama kanam Bilaal di xalaat ba yàgg mu ne man de seetlu naa leen daal loo xam ne maa ngi koy def te santuma ko mu ne lan mu ne ko saa yu ma jàppee julli ñaari la mu ne ko Bilaal loolu moo la ko may moo tax ma dem àjjana ngay dox ci sama kanam waaye suufeel nit ki rek ca gannaaw tekki woo dara mënoo dara indi la xaalis waaye mënoo leneen amoo maqaama ci yàlla mënoo yonent bi doon waxam saabaam ma gis naa la àjjana ngay dox ci sama kanam kooku kay nee na ko jëf nga ba dem àjjana bu ko gëm la woon ne mënoo jëf lu yóbbu àjjana mais du avancé loolu mooy problème bi loolu moo di problème bi
yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku koy tuddoo te jëloo aw meloom di nga am sa bëccëg boo xam ne yow doo nga koy bokk kese. bu fekkoon te ni am na koo xam ne day moytandiku jarul muy moytu tuuma kon Muhammad lay doon. su fekkoon te ni am na koo xam ne jarul muy moytu tuuma kon Muhammad lay doon. waxoon naa leen fii de sidna Muhammad dafa mas a julli ci jàkka ja ba ñëw ci kër gi am jigéen ci toog ci buntu këram di ko xaar mu ñëw rek naa si ne nit ki ca loxo ba ne ko kaay ma gis dam laa soxla. ñu romb ñaari saaba ñu doon waxtaan gaa yi daw dugg seen i kër yéen tamit ne diw kee diw kaay diw kaay ñu ñëw moom gis na ne ñii kat ndaw si jàpp ma ci timis ci sama loxo jàpp ci ñii di ma woo man di dem mën nañ seytaane mën nañ see jaaree. mu ne leen diw mii day mooy diw sa doomu sama tante diw ak sama yaay diw ñoo bokkoon di nàmpandoo ci alimatu saadiya saaba yéen seen loxoy jooy. yéen tamit lu ngeen di jooy ñu ne ko yow Muhammad moos dafa nga ne ñun daañu xalaat ci yow loo xam ne lii lu demee lii la ñun kay dañoo gis mu jàpp sa loxo di dem ñu xam ne buñ fi sori woon dana taxaw wax ak yow du la sonal ñu dugg suñuy kër pour mu wax ak yow ndax danaa nar a noo ombat ci timis kii ba fële mu doon maa wax ak yow. seetal loolu ñi dugg ci seen kër ngir ne nañ may yénent bi mu wax ak jigéenam bii nga xam ne ñoo bokkoon di nàmpandoo buñ ko bàyyi mu di ko wombat di koy bu ba seen tànn mooy fa nga ca penc ma loolu la taxoon dugg seen i kër ñoom ñaari saaba yooyu waaye dugg gi dugg seen i kër yi yénent bi daal di ciy gis ne kaay leen ñi ñëw mu ne leen kii day sama doomu tànt diw la ñoo maase ñoo doon nàmpandoo ci yaay alimatu sadiya sama jigéen la ngir lan ngir bañ seytaane jaaree foofu ndegam ki yàlla yónni mooy moytandiku fu ñu koy tudde tuuma te mu yàlla yónni wut boo duggee fu ñu lay tuumaali nag kooku sa affaire la ndax man moom damay néetal ci li mu mën a doon moo tax neexumaa dundal ndax man sama sikki bopp dama koy wax ba xam ko sama njumte dinaa ko nangu insha allah waaye nit ku nekk itam foo jume ma nangu ko yonent bi nag nee na njumteeg jullit jëtta topp nag rek di ko def ndax boo moytuwulee dina dem ba loolu nga koy def moom mu ñàkk ci ay bakkaar yi nga jëli bakkaaram waaye nañu moytandiku daal foo xam ne buñ fa jaaree mbaa ñu toog fa ñu ñaaw njott ci nun loolu daal fu ñu mën a toll ci àddina war nañ ko ni moytandiku waaye li ñu mën a wax daal taxul mu baree noonu. Ama Serigne Mamour Baawo nag ci manifestation bi nga xam ne moom lay wax pour mu wax la ci gàttal rek lépp loo xam ne boo ko defoon bis bu dul bisu manifestation police moo na te la yóbbu soo ko defee ci manifestation bi mun tatee ñu mën a te la yóbbu la dafa war a leer. su ma génnoon taxaw fii ci tëri bi léegi taal fii pour ñu jël si ma kon kat su ma demee ci préfet Mbour dem ci préfet campement ne leen damaa bëgg a def manifestation nii laa koy defee mu ne ma waaw est-ce que préfet boo ko demee ne oto bu fa romb ma taal ko dina d'accord déedéet soo ko ne oto bu fa romb ma tëj ko ndax dina d'accord déedéet boo ne damay jëli bunu teg ko ci tëli bi taal ko kenn dootul jàll est-ce que dina d'accord déedéet waaw la nga wax ci saw këyit ba pare fa jox la autorisation nga dem di ko dem bu toogee ba dégg ne la nga ko waxoon ba tax mu jox la autorisation yaa leneen lu ci bokkul ma nga fay am day téléphoné gendarmerie police ne dem leen ca ñoom ndax la ma taxoon ma jox leen ndigal jalgati nañu ko bu dikkee ñu ne préfet nii préfet dugg ñu day fontu dafa ñu dëgg dafa ñu yoon nangam dañoo waroon buñ deeti manifester li ñu bindoon ba préfet jox leen ndigal ñu def ko ngandam pancarte ngàbb ko jiital ko ci seen kanam nañu bindee woon autorisation de marche ba préfet ànd ca nu bind ko ngàbb ko bu ñu ko jalgatee bu préfet ñëwee ne taxaw leen ñu taxaw mu ne li ngeen bind fii di moom ngeen ma indiloon waaw est-ce que lii ngeen bindoon fii ba ma jox leen ndigal lii na nga koy def fii ci place bi ngeen ma woote woon
mais ak a yomb pour nit ñi am jàmm ak a yomb pour nit ñi am jàmm su fekkee ñi nangu nañoo jaar ci dëgg waaye nag la nga wax ak buur ba mu jox la autorisation de marche fekk jëlgatikuwul buur du ko fa gis ñaareel ba itam dañuy wax ne bokk na ci droit doomu aadama yi suñ bëggee marche buur mobiliser police ñu aar leen mobilisation police matériel bi essence bi gasoil bi waroon na dem lijjanti circulation war na doxee leneen tëj seen i bureau ñëw pour marche ñu aar ko mën naa nekk waaye boo ko defee altine dafa ko talaata dafa ko àllarba dafa ko alxames bu yàggee pour ne àjjuma du ma def nag léegi mu bis mu nekk man nag yow ñu nekk ci mbedd bi dox marche mën naa nekk waaye man li ma gën a gëm mooy sitting daal moo gën marche sitting moom la islam bi def gàmmoo sitting la ndax ñëpp fay daje waaye benn place la màggal sitting la ñëpp fay daje waaye benn place la man daal sitting toog ci benn place man bis bu ma doon woote damay dem ci presse ne ko béréb sàngam laa bëgg a woote ci waxtu sàngam du ma ko defal place de l'Obélisque ndax daa jaar ci tëli bu mag te buñ fa ne mapp dañuy tere nit ñi duñ dem fu mel ni tey place bi bàyyi Mansour Baro moom ci Mbuur ñi defi def gàmmo su ma bëggoon a def see marche man fa lay dem de préfet damaa bëgg woon nit ñi fii damaa bëgg am lu ma leen wax mu ne ma foofu dong nga yem ma ne waaw mu ne du ngeen ne si tëli bi déedéet foofu rek la ñuy yem ak dem leen waaye nag buñ demee ba foofa tàmbali ba mu neex ñu daal di jël pour ñu def ko ci tëli bi daal préfet dana ma wax fekk na su boobaa ku muy jàpp di yaa ma tàgg woon sax gi waaw yaa moo kon ci kayit bi lii ngay def waaw lu tax nga ñëw ba fii nit ñi def ñu lii nga jàpp leen ñii ñëpp dañoo xaj ci kaset yow mi leen fi woo bañ def ko fi te newoon naa la bëgguma lii du ko fi def yow laay jàpp lu tax nga di ma jàpp su ma la jàppee boo ëllëgee doo ko def ku dégg la bi ñu ko defee jàpp naa la balaa wootee ci mbooloo dina ko mën a def yow kat yaa war na ñëw garde ma maag gars yi mu ne waaw mën naa laa garde de waaye nag mënu maa digg nag ne at mi yëpp ci garde la laay dëkk kooku moom lu ma ko man ndax man nit nag préfet damay liggéey leneen loolu mooy li nga xam ne bu ko nit ñi xamoon bu liggéey jotee nit ñi liggéey te bañ a def marche rek mu doon métier kon danañ noppalu waaye nag léegi bu ko bëggee def nag tous les jours marche yemuñu ci tous les jours marche ñuy takk tër yi yemuñu ci loolu ñu defa taal yi pour di yàq tër yi yemuñu ci ñu ne ko fa romb ñu taal sa kër wax dëgg yàlla loolu moom mun sa jàppandi nañ ci ma soppi mbir mi rek buñ bëggee noppalu waaw amaa nag buñ ne dañoo bëgg a wàcce buur nag directement buur moonu fa neexatul acca buur xam ngeen fa mu dëkk ay sant combat nag ñoo fa ne waaye xam ngeen fa mu dëkk jubal leen sa moom ngeen li jënti ko ni ñu am jàpp waaye jàppal leen ma gone yi ma duma mag ñi buur tooñ dama yéen waa dëkk bi ngeen am jàpp kooku moom du lu kenn xam yéen daal tëmbi ci tëmbi ci